Assalamualaikum chers téléspectateurs Lago Comédie Sénégal ak waa Atlantique SF tey nag ñu ngi si premier épisode le mondial de Sulukh et de Yaya ren bii nag mondial bu spécial la man ngeen doon gis man doomu ma toog waaye ren mondial bi day spécial ndax dama koy ànd ak Père Sulukh xam ngeen Père Sulukh kenn du leen bokk yore laan la moom lu mu gis la ci dugg moom mondial bu extraordinaire ngeen nar a gis mooy doon suñu correspondant dañ koy dem ba fekk koñam laaj ko ambiance la nu mu fa demee ak nu muy dundee supporter yi xam ngeen Père Sulukh koo koñ bi ñëpp la napp moom dinañu wax impression ci biir mondial bi dinañ contacter léegi Père Sulukh pour laaj ko avion juste pour vous dire que ren Yaya ak Père Sulukh ñooy def mondial bi le mondial la Yaya ak Père Sulukh noonu la fay demee léegi jingal asalaamaaleykum dafa mel ni Père Sulukh mu ngi si ligne bi alors Père Sulukh. Yaya mon fils. ñu ngi lay dégg waaye ñu ngi lay dégg. maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu monde entier. maaleykum salaam Père ñu ngi lay fay mais à quelques heures du match Père Sulukh gis nañ supporter yi ñu def ambiance si koñ bi peinture nañ koñ yi def nañ lépp waajal mondial bi comme à l'accoutumée mais Père wax ñu tuuti ambiance bi yow supporter yi nu mu fa demee noonu Père. Yaya mon fils y a une ambiance de fou ici foo sànni mbatt mu tag sénégalais yi yëpp génn nañu sol seeni maillot peinture seeni kër di supporter seen équipe nationale France Tikitien yi am nañu problème de Yaya ñoom ba Pelotin Dembélé ak Wolissé ak beneen boy bi Tchakiri. Ana dafa naan Père ana lan laa dégg Tchakiri nga wax wala Tchakiri Père. waaw Tchakiri mooy boy gauche bi rek te mu nekk Manchester City. ah ok Cherki nga yow mooy Père Sulukh Père Sulukh yaa ngi jàmm bu Cherki Ryan Cherki moom moo nekk Manchester City mooy càmmoñ bu baax boobu Père noo tur bi normal la Ryan Cherki la. ah boy Cherki ak Tchakiri benn la ca gaa leen boole. waa garaaw waaye léegi baax na nangul naa la ko cëppi moo leen boole. léegi comment ba léegi avant ñoo rendre antenne bi parce que temps bi gis des bari na yow jox ñu léegi sa prédiction match Sénégal France bi yow loo gis score bi wax ñu score bi Père. ok my boy Yaya mais nag boy man ñaari score laay joxe de en tant que expert football ak en tant que sénégalais. waaw d'accord Père vas-y on vous écoute yow rek la ñuy déglu waxal yow score boo sa andi. en tant que expert du football match nul laa gis voilà Sénégal ak France dañuy match nul. mais en tant que sénégalais le Sénégal battra la France Sénégal mooy dóor 1-0 voilà comme 2002 rek. ok Père Sulukh c'est noté jërëjëf tey Père Sulukh waaw on reprend l'antenne man aussi damay joxe sama prédiction comme score man moom Yaya damaa gis ne Sénégal lay dóor France 2-1 xaw ma koy dugal nag mais loolu laa gis c'est la fin de votre premier épisode entre Sulukh et Yaya c'est le mondial de Sulukh et de Yaya. bii mooy premier épisode bi yeneen épisode dinañ amaat dinañ jox rendez-vous prochain match Sénégal gars yi bi nga abonnez-vous partagez tapotez yéen a xam wëree la. moo waay yow Sulukh kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Sulukh yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Sulukh di coloré Sulukh di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Yaya de Sulukh. yow Yaya Sulukh nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Sulukh. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.